Buzz Sénégal Actu. Manar Samb moom mi nga xamante ni moo jiite woon Petrosen moo nekkoon li nga xamante ni moo di directeur général ba moom moomee nag doon Buzz tukki ci li Sénégal nga xamante ni moo doon gën réew mi ñu mujj ko interdire moom moomee nag mu ñaawlu lu ni mel bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf mbokk internet cant ak ngërëm ñeel na leen bu baax si ànd bi ngeen ànd ak seen bi Buzz Sénégal Actu dal leen ak jàmm Manar Sall ngeen baal ma moom mi nga xamante ni moo nekkoon directeur général Petrosen Trading Service moom moomee nag mën nañ ne si le 10 septembre bi nga xamante ni ci lu ñu génn moom moomee nag dafa naroon na génn fi nga xamante ni moo di réew mi waaye génnam boobee nag mën nañ ne mujj na ko weexaat ndax nag dañ ko mujjee interdire waaye moom moomee nag di ñaawlu lu ni mel ndax nee na ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo waral lu ni mel ginnaaw ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Seydou Sow ak ki nga xamante ni moo di Lat Diop biñ leen gàntalee seen tukki boobee kon mën nañ ne moom mii nag moo leen ñetteel moom mii nag nee na nag li tax ñu gàntal ko nag ba léegi waxuñ ko lan moo tax ñu gàntal ko ndax deful loo xamante ni mooy tax ñu ne ko yow mi kat waroo génn fi nga xamante ni moo di ci réew mi waaye nag bu fekkoon nag dañ maa jox loo xamante ni nag mooy notifié ni man mii nag mënumaa génn réew mi konoon sax dinaa xam lu ma say wax ak lu ma si dul wax waaye jëf ji nga xamante ni nag ñoom Ousmane Sonko ñu koy def nii nag moom maa ngi koy ñaawal bu baax a baax di kàddu ki nga xamante ni moo di Manar Sall.